asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi nuyu mboolem njabootu Serigne Omar Diop gépp di ko tàmbalee ci Serigne Malick mi nga xam ne mooy xalifa bi di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool waaye yàggal fi ay naibam Serigne Cheikh Maguette Serigne Khalifa ak mboolem njabootu Serigne Omar Diop gépp tey wax alhamdulilahi rabbil alamin ci wuy si gii nga xam ne moom la ñu wuy si wooteb sunu borom tabaaraka wa taala bi di fii ci Porokhane di ñaan soxna Jaara sunu borom yokki njéggalam ak yërmandeem te taas ñu ci barkeem ci barke Cheikhna Ahmadul Khadim di amaan mbégte bu baax a baax ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu fekk muy seetal li nga xam ne mooy ndab yi ñu doon jumtukaaye ngir teral ci gani soxna Jaara yi te ku ne xam na ne nëgë ni si daaw ñu nekkoon ci bopp commission bi jiite commission bi ren nag ni daayira di doxe saa su nañ at mu jot ak ka koy jiite ren suñu borom wommetal ñu sunu jëwrin ji nga xam ne daaw bi ñu jiitee ci commission bi li ëpp ci liggéey bi ci moom la woon muy sëñ Baye Cheikh Diop xasida nga xam ne moo ñu doon taxawul liggéey bi bi yàlla dogalee it ñu jiital ko ci liggéey bi ñu nit ñu jéem a fay bor bi nim ñu taxawoo woon ñu ànd ak moom liggéey bi di ñaan suñu borom yàggal ko lool ci sunu kanam te liggéey bi suñu borom nangul ko ni nu koy sante noonu lay sante jëwriñu fédération bi Serigne Cheikh Diop moom sëñ Baye Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñ ji su ñëwee dana yëkkatee kàddoom yu mat te matali lu mu bëgg kàddu yi àgg ca mu àgg ca waaye daal sant nañ yàlla bu baax a baax di la ñaanal yow mi ñu booleel di sàkku sa ngërëm ndax dañuy wax ne jëwriñ moom saa bu gërëmee ñam doon liggéeyloo ka ko doon liggéeyloo gërëm ko suñu borom gërëm ko kon ñun fii tey jii ci liggéey soxna Jaara bii yow mii sunu jëwriñ lañ ci sàkku sa ngërëm waaye di la ci ñaanal nga yàgg fi lool te suñu borom yàgg ñoo boole liggéey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu jox sëñ Baye Cheikh Diop xasida. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi sant bu baax di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha du ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu la ñuy siyaare Serigne Malick suñu borom yàggal ko fi moom it te wéral ko. di siyaare sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne mooy suñu président ñun ñëpp waaye di siyaare sëñ Naar mi nga xam ne moom bopp liggéey bii mooy suñu jëwriñ ndax lii rek sëñ Mbaye wax na ko sànq lii rek ab soññee la moom mii kenn ko ne xam ne ne mën naa koo limaale ca mag ña ñi nga xam ne ñoo taw liggéey suñu Omar bi kon bu ñemee wàcce boppam ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi loolu ak soññee la ñu war a def ba waral ñi ngi woo képp koo xam ne gis nga vidéo bi ma nga xam ne lii ak soññee la maa ngi may wax sama kàddu lii sëñ Naar defal ñu tey ak daaw ab soññee la ci ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy woowee njabootu sëñ Omar gi toog lii rek mën naa wane ne ak taalibi moom fokk waaye mën a jaar rek foofa la te lii daa bokk ci ak taalibi moom mii kenn ko ne xam ne moo ñu mag ñun ñëpp di ànd ak ñun di liggéey ak ñun loolu ak taalibi kon sëñ Naar yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér ñun doonu sant ñun ñoo lay sant ñun ñoo lay sant di la ñaanal suñ xool ko tubee yal na yàlla guddal sa fan te wéral la ndax bu la neexoon nga nekk fagaay ne bu la neexoon nga dem ca boisson ba wala nga dem te waañoo toog wut ab sees di def nangam naan def leen nangam waaye da ngaa ñëw fii sëgg ci raxas wi di ànd ak ñun di jël bool nanguwoo benn bool des ci waañ wi loolu nag ku la ko defal ñun ñoo la war a sant kon na ñëpp wax jërëjëf sëñ Naar jërëjëf sëñ Naar Diop li tax ma wax ko nag mooy lii ma wax nii bu fi Cheikh Diop taxawoon lii lay wax moom mii dañoo defal loo xam ne ñun mënuñu ko fay yàlla xam na ko raxas bii nag bañ koy tàmbali ñu néew lan ba dama ñëw ci sëñ Makhtar Diop moom sëñ Omar gaa yi ne ko Baye Cheikh moo yor raxas bi mu ne ma ba xam nga ne fa nga mën a amee li ngërëmal Soxna Jaara ca raxas bi nga ko mën a amee kon nag moo waral ñu fonk nii ñu ko fomm waaye bu sëñ Naar woppati ko ànd ak ñun gëm na ne ngërëmal Soxna Jaara loolu ñu doon sàkk am nañ ko kon nañ ci way te xam ne liggéey bi day soog a commencé liggéey bi day soog a commencé am na bool yoo xam ne mi ngi ci biir raxasagun ko te xam ngeen ne reer moo gën a jafe ci àdduna dajale bool ak raxas kenn ko ne xam ne buñ màggalee ba ci suba ga nag mooy raxas bi gën a mag mooy raxas général kon ku ci nekk ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ni nga ànd ak ñun bu ñu yeewee na nga ànd ak ñun noonu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñi ngi sant ñëpp
di sant jigéen ñi nga xam ne ñëpp suñu xarit lan yàlla yàlla yàggal ànd bi maa ngi jël sama jëmm ji di ko rof ci yéen ñëpp di ñaan yàlla may leen ay borom kër yu baax yu gëm Sëñ Tuubaa nag yu leen nangoo bàyyi ngeen ñëw ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi ndax liggéey bi yombut di ñaan Ndiobène TV ñi nga xam ne ñoo may dégg mooy saalihaat yaa ngi nii nañ leen ñaanal suñu borom guddal seen fan ndax bu leen neexoon ngeen def ñeneen ñi def njabootu Sëñ Omar gépp kon nag ñu ngi leen di ñaanal suñu borom may leen gudd fan te may leen wér may leen kattan jërë ngeen jëf yàlla ñu sëñ bi nangul liggéey bi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah na ñëpp wax jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Soxna Jaara jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa yaa doon ufaat mam Jaaratulaay waaw waaw na jaara buuso yaa doon aminatin yaa doon aysatin yaa doon ufaat mam Jaaratulaay aminatin yaa boole ay ndam ca biir biti yaa mataroy di xeeñ sa mor aw jëf Jaaratulaay minatin yaa doon Faatimatin na jaara buuso yaa boole ay ndam ca biir biti yaa mataroy di xeeñ sa mor aw jëf Jaaratulaay auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jul yi nga xam ne ñoo baaxoo di topp seen bu mag bi nga xam ne mooy Ndiobène TV léegi ni rek lañ jóge ca waañ wa jàkkaarloog Sëñ Abdou Nga bu mu leeral lu bëree bari waaye xam ngeen ne mënuñu tudd màggal te tudduñu lu sedd wàllum boisson wàllum ndox wàllum xeet yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy soxla ñu jàkkaarloog jëwriñ Sëñ Maxtaar mi nga xam ne moom it bokk na ci ñi jiite ak jëwriñ Sëñ Asan ak Sëñ Abo ñu leen ñi laaj liggéey bi fan la toll instant bi ndax xam ngeen ne yokkute am na ndax wax nañ ne insha allah rabbi kenn du fi génn te naanoo lu sedd loolu nag ngeen ko xalaate ak yokkute bi nag ngeen xalaate ba mu yokk noonu mooy liggéey Maam Jaara bu rëy bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa Ndiobène TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di àddoo fii ci Porokhane kër Cheikh Omar Diop di santaat bu baax a baax Cheikhuna Ahmadou Khadim waaye di gërëm Cheikh Omar Diop di sant Serigne Malick mboolem rakkam yi mu mel ne comme ni nga ko sëñ Cheikh laajee rek ci wàllum boisson yeeg yi sedd yi wax dëgg yàlla ren gis nañ ci ak yokkatu bu baax a baax ak coppite ndax boisson képp daanaka mën naa ne lan daan defar ak i ñoom am salingoom waaye ren wax dëgg yàlla xéewali dafa gën a yokkaat mooy comme ni ngeen ko jàkkaaroo façon xeetu si bu waay bëgg rek incha allah moom jàppandi na fii ndem sob na yàlla ren daaw danoo séddale ba keroog ci àjjuma ja te teewul xéewali dafa des ren gi tamit incha allah ku gis xéewali xam ne ne noonu képp lay demewaat danañ fas yéene séddale ba mu des incha allah kon dañuy jox sañ ëboor incha allah mu mottali kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu maa ngi nuyu askanu Ndiobène gépp su nuyu waa ko Cheikh Omar Diop bu wér a wér maa ngi ziar bu baax sama jëwriñ ñi fi teew yëpp maa ngi leen ziar bu wér a wér di santal sama maam Cheikh Omar Diop bu wér a wér nga xamal ne tamit Porokhane ren ji gis nañ ne tak suñu maam Cheikh Omar liggéey loolu lu gën a yaatu ndax daaw yaatu woon na ban desal waaye ren yaakaar naa ne daa saawaan baawaan te ñoo ngi ci sant bu baax suñu jëwriñ ndax lépp seen pasif la ak tamit seen taxawaay bu mat bu rafet moo waral lii lépp am ñun ñi nga xam ne nag ay taaliba yu ndaw topp seen ginnaaw ñun danoo war di roy ci ñoom di xool ñoom bu baax a baax li ñu gis ni nag muy xeetu bernde yu sedd yeeg yooyu noonu am naa yaqin ne da yaakaar naa danañ ci cër ñun dendal ndax li fi nekk lépp mun ñu ko jeexal waaw ñu ngi sant bu baax Cheikh Omar te xam ne Cheikh Omar daal ñun tànk kanam lañu jox waaye yoxuñu tànk ginnaaw te chaque année dañuy gën di avancé incha allah di sant bu baax di gërëm di ñaan kilifa yi fi nekk yëpp yàlla bàyyi leen fi jàgg suñu kanam jiituñu ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf ñoo ngi tuub bu baax a baax waaw xam ngeen ne sëñ Maxtaar leeral na ko léegi xam ngeen ne ay am sa li ngoom rek lan laan defar ak bisaab boo may tuut waaye ren yokk nañ ci Dakar ak buy ak meew
yokk nañ ci lépp loolu ak yokkutal kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa bu déwénee yàlla ngeen gën a yokk yàlla na dem ba journée bi yëpp da ngeen koy séddale barke xasaayid yi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bisimilah kon ñu déglu sëñ Maxtaar mu am kàddu yum leeral bisimilah. waaw mu mel ne comme que mbokku taalibe yu bëri dañoo jëloon seeni addiya di ko jox Serigne Cheikhouna moom soxna Jalle moom sëñ Cheikh Ngabou Male ngir ñu defal ko ci Porokhane ji addiyee ndox kon ñu ngi leen xamal ne képp koo xam ne sa dërëm demoon na ci Cheikhouna addiya yooyu egsi na fii ci kër Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu kon jërëjëf. waaw kon ni nga ko déggee rek képp koo xam ne jëloon nga addiya joxo ko sëñ Cheikhouna addiya ji egsi na wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi xam ngeen ne ñi nga xam ne ñoo jiite lu sedd li jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite muy sëñ Maxtaar ak Serigne Assane xam ngeen dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu yokkute am na nag yokkute bi nga xamee ne am na ñu jàkkaar soxna yu tedd yi nga xam ne seen ñàq lañ jiital avant ñuy jëf-jëf ju tedd ji xam ngeen ne ku fi nekk ci kër sëñ Omar gi insha allah rabbi fii ba ngoon da nga naan lu sedd jiital soxna Ndeye Fatou Sane moom moo yor seen kàddu lii nag ngeen ko xalaate ndax xam ngeen ne maam Jaara moom ku ci nekk rawatina soxna yi war ngaa soñ sa bopp ba lu ñuy def ci kër soxna Jaara nga mën cee raw kon soxna Ndeye Fatou Sane kàddu gaa ngi noonu nga leeral mbokk taalibe yi rek zi nga xam ne moom lañ ci defar ñaati zi la benn bu ne nga leeral ko ak naka lay demee insha allah rabbi ci bis bi tey jii. bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam dañ sant membre bu nekk ci daayira Maam Jaara bi yëpp góor ak jigéen ñëpp ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di am kontaan bu baax ci turu soxna yi ma taxawal kontaan nañ ci si macha allah si moom dara manqué wu fi defar nañ si buy defar nañ si bisaab defar nañ bisaab bu weex macha allah boisson yi ak fruits yëpp a ngi fi dara manqué wu daal macha allah di ñaan daal ak yokkute déwén ni incha allah rabbi ñu gën lu man ren ñu mën ko déwén soobe yàlla yow mën na yàlla suñu borom yàlla na ko defar di ñaan ci barkeb soxna Jaara nag ñu doon ay soxna Jaara doonte mënuñu ko sa waaye ñu jéem ci barke Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla def ci bisu Porokhane gii ñu ngi jéggal bu baax ci kàddu yi. waaw jërëjëf soxna Ndeye Fatou Sane ki ngeen feggool mooy soxna Ngagne Siri moom it jàmbaar la ci liggéey bi di ko ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla na ko Seexul Xaadim yokku ki ngeen feggool tamit xam ngeen ne jëwriñam moom sëñ Assane nga xam ne mooy jëwriñam mooy léppam jàmbaar la ci liggéey muy soxna Daba di ko ñaanal moom yàlla na ko yàlla yokk ak soxna Ñang moom sëñ Sërif ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum yu sedd yi ndax wàllum lu sedd moom ku silwi rek lañ ko war a jox te ñoom masha Allah seen lépp maanaam baax na ak soxna Maam Jaara mee nga xam ne moom ma nga ci liggéey ba ak soxna Awa mi nga xam ne moom it kenn ko ne xam ne Dakar la jógee yàlla na yàlla defal ko tawféex ak soxna Maam Fatou moom it di la ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla na yàlla yokk la ñu jàmbaar lan ñu silwise lan ndax lii ko lu ñu silwise képp lañ ko war a jox wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim xam ngeen ne léegi lan tàggoog ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum sedd mi njëkk ci sëñ Maxtaar ak sëñ Assane ak soxna yi nga xam ne soxna Ndeye Fatou Sane jiite leen ñu jàkkaaroog jëmm ji nga xam ne moom moo yor financement bi nga xam ne mooy daayira fédération Serigne Omar bi nga xam ne moo féete biir réew mi muy Serigne Mahmoud Diop moom Serigne Baye Cheikh moom Serigne Basirou mu am kaddu yoo xam ne war na ko leeral ak sant gërëm yi nga xam ne ñoom jot na joxe seen addiya ak jaayante yi waaye dana leeral li nga xam ne moom lañ fi financé ci màggalug Porokhane gii di màggalug Soxna Jaara sëñ Mahmoud ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaatu wasalaamu bi xadadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullahi aqsni saran bi xistillah barke Sëriñ Omar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli ji mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp kenn ku ci ne saw tur ak sa sant di doolee sant yàlla bu baax baax waaye di doolee njukkal Serigne Touba di doolee njukkalaat Serigne Omar suñu waaja ndax wax dëgg yàlla li nga xam ne moo taxoon ñu leen woote ci liggéeyu Maam Jaara bi jaarale ko ci suñu buntu Serigne Omar mooy taalibe yi nga xam ne ak mbokk yeeg am ni jàmm yi xarit yi ñëpp wuus nañ Serigne Omar ci Maam Jaara gi ndax ñun ñi nga xam ne ñu la suñu borom dogal ñu dénk ñu wàllum finance bi nga xam ne mooy yor wàllum fédération bi
te muy wàllu daayira Maam Jaara bi yëpp bi lënkale biir réew ak bitim réew lépp suñu loxo la tegu kon da doon def lu dul sant ñi nga xam ne doon nañ leen laaj ñuy joxe ndax wax dëgg yàlla kii laaj kat kii joxe la am te kii joxe bu xasee joxe danañ ko def fan ko war a def li nga gis ci mu ndiru ay xewal ci kër gi wax dëgg yàlla taaliba yi képp ñoo ko fi indi ak xarit yeeg am di jàmb yi ak doom yeeg sët yi kon dañ leen sant bu baax boo xoolee li nga xam ne moom la waa daara bi am ak jaayante yi nga xam ne damay baral ak cant waa daara Maam Jaara bi nga xam ne ñoo maanaam ñu mobilisé wu depuis ay fukki at ak juróom wala ñaar fukki at ñu ànd ko ak ñoom di liggéey bu Porokhane jub see bu ne ñuy ubbi benn pass jaayante dañu doon wax jaayante may waxuñu prix kenn ku ci ne da ngay gis ñiy jaayante 100 000 francs ñiy jaayante 50 000 ñiy jaayante 20 000 ñiy jaayante 30 000 40 000 kenn ku ci ne la sa doole attan boole ko andi ak yéen ak joxe wax dëgg yàlla kon ñoon dañ leen sant wax di la ñaanal lépp loo xam ne waaye def na ko ci benn dërëm lu mu tuut balaa déwén suñu borom ful ko ba def ko ay milliards li nga xam ne mooy am ay xéewal ci kër gi wàllu añ yi ñëw nañ fi depuis altine lañ fi ñëw talaata àllarba alxames ba ajjuma incha allah la ñuy waaj ñibbi boo xoolee liñ financé minimum li mu gën a gàtt ca la gën a xam ne mën nañ koo tënk ci nit ñi xam ko mën na 5 millions moom gën ngaa gàtt moom 5 millions mën na ko ndax booba léegi ña ngi togg ay berne di ko séddale ci kër yi ba li wër ci kër gi yëpp ñoo ngi koy xéwal yi ma ngi saawaan baawaan kon maanaam di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal muy suñ waa taaliba suñ taaliba yi waa kër Ba El Hadj Mbacke Samb kenn demul ñu des waaye damay sant di barale ak cant goo xam ne mooy waa kër sëñ Cheikh Abdou sëñ Cheikh Ngabou Diop ndax ku ne xam ne ren ji moom loo lay jooy ba mu des ay ndekki yi man maa ko daan yor lu na laaj daan daj waaye ren jii bu dee yàlla wóotu nañ ci wóotu goo xam ne kawe na suñ jortu lool kon ñëw nañ ñaan suñu borom li nga xam ne def nañ ko ci ndax tey jii rek jënd nañ 600 mburu jënd nañ ko ñoom te bokkut nag suñ bistee li ñu wax démb jënd nañ 400 mburu te boole koog ay frais ak i ndox ak i xéewal yu bari ànd koog ñun kon ñoom dégg nañ liggéey bi dégg nañ Soxna Jaara dégg nañ Sëriñ Omar kon di leen di bàyyi ak Sëriñ Omar mi tax ñuy def balaa de ñu am lu kawe suñ jortu ba kenn ku ci ne jaayante li nga bëgg ci liggéey Sëriñ Omar bi kenn ki ñun rek wala ñaar man maa def liggéey bépp di sant soxna yi di sant yaay faali di sant baay faali di sant Maam Jaara di sant ñëpp sant nañ leen gërëm na leen wax dëgg yàlla waaw kon dégg ngeen kàddu yooyu sëñ Mahmoud yëkkati xam ngeen ne daaw Mahmoud nii waxoon na ma ne financé nan 4 millions ak lu teg ren jii ñu financé 5 millions ak lu teg kon liggéey sëñ Tuubaa foofu la toll sëñ Mahmoud ñu ngi lay sant di la gërëm leeral na ko financé nan instant bi altine ba léegi nii leen financé gut mën na 5 millions ak lu teg te financement bi jeexagut kon nag defe naa ne boo ku yabu rek wax 6 millions moom danoon ko màggale kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf. bisimilah auzu billahi mina shaytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Soxna Jaara asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñi ngi am mbégte bu baax Serigne Mbaye yow mi nga xam ne yaa ngi tàllal sa micro tey ci Ndiobène TV fii di santaat sunu borom di santaat Soxna Jaara di santaat Serigne Touba Serigne Omar waaw di am mbégte bu baax ci liggéey bi nga xam ne yàlla dañu koo nattoo muy liggéeyub Serigne Touba di liggéeyub Soxna Jaara yàlla dogal na daayira bi ñu xam ne ñun ñoo ci nekk tey di ci nam na bi ren la daayira bi am ñaar fukki at ak ñaar suñu borom dogal ba ñuy commencé liggéey bi la ma waxoon daaw laay wax ba ñu commencé liggéey bi fanweeri junni lan daan yor waaw daaw yoroon nañ fanweeri junni daaw yoroon nañ 4 millions ren jii nag yàlla suñu borom dogal na ca dogalam ba liggéey bi lépp buñ ko xaymaa dana mat fukki millions parce que mbaar mi ñu mbaar ci kër gi képp koo gis da nga xam ne mbaar mi du mbaar moo xam ne dañ ko fee def rek du mbaarum waaye waaw addi yi nga xam ne ñu ngi ko doon laaj doomi yàlla yi addi yi di jógee fu ne di dugg ci man di dugg ci sëñ Abdou Khoudoss Ngab di dugg ci Cheikh Diop di jaar ci ñi mu war a jaar ñi nga xam ne ñoo yor daayira bi addi yooyu képp ko gis liggéey bii ñuy liggéey Serigne Touba di ko liggéey Sëñ Omar xam nga ne sa addi yooyu yegsi na kan nag ñi ngi am mbégte bu baax ci liggéey Serigne Touba bi nga xam ne yàlla mooñ ci nattoo ñun ñu ciy nab nabi te daw ñu ci yotaa loolu la fi Njaay di wax loolu waaw dañuy ñaan nag suñu borom dooleel ñu kattanal ñu
ba liggéey sëñ Tuubaa Sëñ Omar bii lépp fu nu mëbët pour yeggale ko fa ñu yeggale ko fu ko parce que métti woon na lool ci ay jamono waaye léegi neex na lool parce que liggéey Sëñ Omar bi liggéey Soxna Jaara bi nu boole def ko benn yoon moo tax liggéey bi neex lool yomb lool ci ñun ndax fu nu yuuxoo tàllal suñu loxo ñëpp taxaw wala suñu ñëpp ñëw jàppale ñu suñu laajee fu waay nekk ñëw lamb sa poos jox ñu waaye nag liñ ñuy jox defuma ko sama kër di ko tabaxee wala ma xottee ko mbubb bu may sol liñ ñuy jox képp ku ñëw fii da nga xam ne liggéey bii ñu liggéeyal Serigne Touba di ko liggéey Soxna Jaara Sëñ Omar fii la leen ko defal ñi ngi am mbégte nag bu baax di sant Soxna Jabba ndaxte mooy sunu maire waaye Faty Khady mooy sunu président noonu la ko Cheikh Diop di waxee sunu président daayira Maam Jaara ñi am mbégte it bu baax ci njabootu yaa fajjum njaareem gi njabootu yaa fajjum njaareem suñ ko waxee Faty Ngaañeen ak sunu bàjjen Asapenda ñoom ñoo ca jiitu ndax liggéey bi seen waajuroo doon liggéey tey ko ànd ko ñun liggéey bu ko faw xa ren defal nañ ko ci Porokhane te tey la seen première année Soxna Faty Diop nag dañ koy ñaanal suñu borom lam doon liggéeyal Serigne Touba Soxna Jaara yàlla na ko def ay trangay àjjana ca àjjana Soxna Jaara yooyu loolu lañ koy ñaanal di santaat bu baax di sant bu baax Soxna Faty Ndiaye Badara Baye Fallou Maam Jaara parce que bu ñu ñemee Porokhane ñun moom moo tax Soxna Faty Ndiaye parce que moom moo ñu jàppoon di ñu teete ñuy nabi ak suñuy fanweeri junni suñu ñaar fi junni suñu ñeent fukki junni ba yàlla suñu borom dogal tey ñuy yeew ay nag pour ci di ci liggéeyal Sëñ Omar di ci liggéeyal Soxna Jaara kan nag yaakaar naa ne liggéey bi moom mi ngi nii liggéey bi Sëñ Tuubaa la liggéey bi Sëñ Tuubaa nag la ñu wootee ñun liggéey bi Soxna Jaara la ñu wootee képp koo xam ne yaa ngi bokk ci njabootu Serigne Omar bi wala nga di donga wala ngay soppe dan laa tàllal loxo ci liggéey bi Soxna Jaara Serigne Omar bii ñu xam ne moom lañ def fii ci kër Maam Jaara gi ci Porokhane loolu nag bàyyiwuñ ci ma xejjiwuñ ci kenn bàyyiwuñ ci ma Samba bàyyiwuñ ci ma Demba kan nag li ñu woote mooy nañ ñëpp ñëw takk ñu ànd liggéeyal Serigne Touba Soxna Jaara parce que yaakaar naa ne man nangu naa sax ku ma nax ci liggéeyal Soxna Jaara bi kan nag nanu takkaat laxasaay yi te góorgóorlu tey muñalante tey rafetal ci ànd bi nga xam ne yàlla dogal nañ moom lañ ànd lii ñu def nii ren musu am dan naan jël fii ñett nag ñeent nag togg ci añ ak reer gis ngeen tey xéwali saawane baawane ban añ ñëpp añ ba pare ñu ngi ni daanaa wala nag woo xam duñ ko fi bàyyi il faut ñu toggal ko bi gan yi Soxna Jaara yi waaw kan nag yaakaar naa ne na mbooloo mi takkute jaayante waat Serigne Touba jaayante waat Soxna Jaara ñu xam ne liggéey bi day doog a commencé kër gii bala ñoo am lu ñu neex dañ ko étage sol ko Serigne Omar ba képp ku fi ñëwati doo tëdd ci am mbaar doo tëdd ci ay gonga doo tëdd ci ay malaa yu waaye ci ay basak déedéet da ngay tëdd fu baax ci barkeb Soxna Jaara loolu la ñuy dagaan loolu la ñuy sàkku nag loolu la ñuy ñaan Soxna Jaara te loolu la ñuy sàkku ànd ko njabootu Sëñ Omar gi yëpp loolu la ñuy sàkku ci taalibe bi yëpp na ñëpp futti ko ñëw ànd ñu liggéey Sëñ Tuubaa Soxna Jaara bi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh